Sëriñ Falilu Mbàkke nekkoon na ku bëgg Sëriñ Tuuba lool, sopp ko lool, yaakaar ko lool, roy ko itam, naw ko lool, waaye itam sawar lool ci waxtaane ko. bariwaane ay xista yoo xam ne moonu ko leeral nekki li xewoon jeewal ci tukkib sëriñ bi ak yu ni mel. Sëriñ Falilu Mbàkke nekkoon ku sopp lool Cheikh Ibrahima Fall, naw ko lool ci ak taalibeewam te itam daan na ko roy, yittewoo woon na aw doxinam lool te itam daan na yéem ak taalibeewam, amoon na itam cër bu rëy ci moom. Sëriñ Falilu ci taalibe googu la wéy di dund ak waajur wi diirub li muy dund. noonu la amee woon itam yitte yu màgg yu mu def ci defarug jumaay njaareem ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee ci atum 1927 mu wéy ci tànk yooyu di tànki taalibe mu topp tey déglu sëriñ Mouhamad Moustapha magam doon xalifab sëriñ bi ci jamono booba ba ci ndigalu sëriñ Mour Moustapha la demee Màkka demam gu siiw googu noonu mu daldi dem ngir mottali yéene sëriñ bi te mu nekk lu ko yitteeloon lool bëggoon ko ci xolam ba daan na wax ni loolu ñu naa góomub deeyaale bu ma ci amee dara sama naalub dem Màkka bi la siyaara ji sama soppe ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci loolu sëriñ bi tànnaloon na boppam ñu war a àndal ngir aji ji ñooñu doon sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke ginnaaw maam Cheikh Anta ak Alaaji Mayoro Fall. waaye njëkk muy matal yéene jooju wuy dina boroomam sëriñ Muudu am yéenay yebal sëriñ Fàllu mu ànd ak ñooñi di ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànnoon ku nekk ci ñoom yóbbaale kenn ci njabootam ñu aji Màkka aj bu yéeme te bari ay xew-xew ak i xar baax. ginnaaw sëriñ Fàllu daa xeesoon pecc ni sërif gi mu doon ak sell gi nekkoon ci moom ba mu demee yéem na leen lool moo ñi mu àndal ci seeni melokaan ak ko ragal yàlla te xam ko amee baatin bu jéggi dayo te bari xam-xam lool nekki sëriñ Mbàkke mi doon ab mufti. waykat ba sëriñ Muusaa Ka ne allahu zul fadlil azim kum jox nga neel dee fi la yéem fadilu mooy fadlu xamim turam wi doy na xarnu bi mooy doomi samsun wa xamar mbàkkeeg musoobe duñ ko jar moo namp yaari meeni ngor mooy bamba tey ci xarnu bi sa diiti baayam lay royaat leerub cosaan nga day royaat nday jaadi xayru muhsinaat moo doon mbóoti xarnu bi mooy noobalub lislaam fi nun mbooleem sariif yi moo ci gën donay useynu wal xasan maay xaadamam ci xarnu bi ma wax la lëf ci ay jikkoom lewet woyof ànd ak sagoom niru na baay ba mat na doom ëmb na kersa xarnu bi dem na ba màkkaam jullikaay xaaj na siyaare ngeen ji baay te andiwul alal di jaay nawlem amul ci xarnu bi taalif bi baaya may wayam moo doon nu duusi xam-xamam moo naan ci géejug xekkamam sirroom ba doy na xarnu bi yàlla na am la muy mébét ci nun ñu am li ñuy mébét ci moom te yàlla nan ami sët yu gën a gëm waa xarnu bi. Sëriñ Falilu Mbàkke lenn ci ay jëfam ak i xar baaxam ci atum 1945 sëriñ Mouhamad Moustapha wàccub liggéey sëriñ Falilu Mbàkke wuutu ko doon xalifab sëriñ Touba nekk di ko liggéeyal murid yépp jox ko seen kàddu di diglu ay ndigalam mu soobu ci yeggale jumaay Touba ànd ko mboolem taalibe yi yépp ñu topp ci ginnaawam ngir yeggale naalub lislaam bu rëy boobu yi di jumaa ji nga xam ne moo gën a rëy ci Afrique mu def ko juróomi sooroor daal di jël bu mag ba tudde ko Lamp Fall ngir fàttalikoo ko Cheikh Ibrahima Fall taalibeb Serigne Touba yàlla dimbali ko mu yeggale liggéey bu rëy boobu nga xam ne du fay ba mukk le 7 juin 1963 mu ubbi ko daal di jiite njëlbeenu julli ga mbooloo mu takku teew na fa keroog bam ca jógee teg ca ni Fàllu nee na galas ci Touba maanaam dematuma fenn Touba rek ba tax na ñi di ko wooye ginnaaw bi Fàllu galas ci biir liggéeyub jumaa ji waxees na ni Sëriñ Fàllu toog na mbooloo mi nekk di liggéey rek di yanu di dem ak dikk am góor gu ca nekk di yanoondoo ak mbooloo mi Sëriñ Fàllu woolu ko mu ñëw mu ne ko wax ma ñaata nga fi liggéey ma jox la ko mu wax ko Sëriñ Fàllu daal di ko koy jox mu ne mes kenn gisatu ko Sëriñ Fàllu ni kooku dey iblis la loolu di wane basira bu xóot ci waa tasawuf ñi ngir basira boo ci gisee mën a xam li nga gis lu mu doon nekki gisu bët loolu basira bu diis gann lay wane ca gaaña mu def ay liggéey yu am solo ci luy yokk dëkk ba di ko dëppale ak soxlay nit ñi nekki defar ab forage bi nga xam ne moo fi njëkk nekk Daaru Manaan ngir jox way dëkk yi seeni soxla ci ndox di jottali courant ca dëkk ba ak it di rëdd ak a jubale penku kër ya ngir mu dëppoo ak melow dëkk ba Sëriñ Fàllu sos na ay dëkk nekki ni ko kilifa yu murid yi daan defe ngir mën faa yare ak a bay ak a jàngale ñi mën caa lim Ndindi Madinatu Salaam Aliya Mbepp ak Touba Bogo